Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. yaakaar naa ne Idil Ndiaye joxal Diop la ndax Idil. mais est-ce que jaawalewul Liss Ndiago ak Mbacké Faye. bu ko mbot bu ko mbot. booy gënal booy. li ma gën a gis naa ko. mais Zoss lu mu nar Kalidou. day xeex ak booy bi duma ko daan ko lu leer laa leen wax day xeex ak moom duma ko daan ko. loolu moom mooy lan moom Ardo boy gaan boy waaw dafa am bëgg taaloon Liss Ndiago Alaaji Moussa Wa mo la ilaha illallah kenn du ko xalaat da nga naan Alaaji Moussa Wa mo góor suñu waaji góor a ngi ñëw leen dàqali day metti ñëw leen waay dàqali day metti góor a xel mbaa góor a doo ñu faale yow ay yéen samay waay ngeen yéen ñëw par loo leen defal mu gaaw mais loo leen nar la 30 loo leen bëgg loo leen nar daan ñibbi moo nu war amul ay nekk fii di discuter ak booy di waxal ñoom muy metti loolu ñoom ñoo ko moom ay xale la dañu ñëw daan ñibbi xool leen nii da bokk ak Liss Ndiago doole hop jàpp affaire bi daal moom liggéey rek ju jàpp dem yoon la ilaha illallah waaw waaw kay waaw